boobu tamit ci diwaan bi la ba léegi Serigne Babacar ba léegi mu def ko ci Serigne xoolal say Mam Mansour mu def ko ci Serigne Babacar radiyallahu anhu ci shérif boobu nga xam ne moo fi ñëwoon daal di ñëw dem ca jumaa ja jumaa jot rek mu dem ci jumaa ja daal di yëg ci minbar ba daal di noddulu bëgg a jiite julli gi ñu ne Serigne Babacar si dafa dugg rek daal di ne asalaamaaleykum sëlmal leen daal di ni naar bi na wàcc mooy shérif bi mu wàccee ba pare mu daal di nodduluwaat daal di xutba daal di jiite ñu julli bi ñu jullee ba pare mu daal di ni leen yéen alxaaji Mansour yéen samay rak kañ la fi Cheikhul Xaaji Maalik jógee ba ngeen jaxasoo naar bi musaafir la kii juma wàcc na ko kon munu fee jiite léegi nag ci la maam alxaaji Mansour daal di waxoon fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatul jaamiina mu ne fa waa ajaban man de yéemu naa wala kaay leen sax yéemu la ma yéen ñi ci jàkka ji fa waa ajaban yéen ñi fi nekkul tamit bu ngeen ko déggee na leen yéem li cheikhi ñeel sama sëriñ yéemu leen ci yéen ñëpp ndax ñun day laqat ci dëgg-dëgg saluhat yéwén na salaatul jaamiina suñu jullig jumaa ga walaw laahu te budul woon ak cheikhul xalifa kat asalaata julli gi la afsaduha danañu ko yàq de bi taxliitin ci yàqu go ci jaxase goo xam ne yaum dana matale alxaadirina way teew yi bu fekkoonte ne ñëwul am fullaam nee na jaxase gi ñu jaxasoo gu ñu jaxasoo dina tax musaafir jiite ñu jàpp ne borom xam-xam la fàtte ni musaafir du jiite ba mu yàq suñu julli gi mu ne nag aqaama taxaw na moom Serigne Babacar si bi azmihi ci dogoom ndax loolu foog nga dog pour mën koo def wa sawaabi xukmi nag atte bu jub ndax loolu tamit atte bu jub la ga walidihi comme ni nga xam ne noonu la ko waajuram defewoon nga xam ne diine moom du ci maslaha fa ahsanaha mu daal di koy rafetal mu binaa ci lu bir wa usikum maa ngi leen di dénk yéen nag bi taazimin ci màggal cheikhul xalifa wa waqaaren ak wek ko wa ikraamin ak tedd nga li cheikh yi ñeel sama sëriñ bii kokkal la mu ni za kii nga xam ne axiinaa mooy suñu mbokk mi fa yaa waylan woonaa toskare woonaa mbugal li mu'taridin ñeel aji gaaral ko li ñeel aji dummoyu ko xasudin kadi aji añaane ko ma an na maami ànd ak rambaaj wal xattaate ak jaxase fii naa ci ñun aqaama allahu quwwatahu alayhi aqaama yàlla na taxaw yàlla na saxal allahu yàlla quwwatahu ak kattanam alayhi ci moom yàlla na ko yàlla kattanal bi sayyidil awwalin loolu nag maa ngi koy ñaan ci barke sangu gaañu njëkk ña wal axirina tey njëkk sangu ñu mujj ñi tamit wasallimhu yàlla na nga ko jàmmal min al aada ci ay noonam bidan wa suudan ñu weex ak ñu ñuul ñëpp maa bugatin ànd ak way beew ña ajmaina ñi mbooleem seen nag maa la ahbaabi ay soppeem tamit maa ngi ñaan nga musal leen wala saabi ak i gaayam tamit turram mbooleem seen wa alin ak i ñañam tamit suma ixwaanin topp ay mbokkam tamit azina ña de way tedd